yéeni kay Abdoulaye Bopp yàlla mbir naa fi yow. ma xameen El Hadji Mouhamadou bi tey nag yitte yeeg yu tey. waaw yu tey moom mi ngi fi di gën di të rek yitte yi gën di bëri. te dina baax nag. waaw sant yàlla rek sant yàlla rek barke lépp waaye. ñëpp daal ñu ngi taaxirlu rek di xaar réew mi bougé. ñu ngi sant loolu da ciy am solo waaw da ciy am solo nañu muñ rek ba ci kanam. xëy na lépp dina yemb. jombul cin li tegu na. waaw xaw ma nag sóor na ñoom sóorut. waaw bu ñu sóorul nag man dinaa ñëw jël seen loxo ne leen sóor leen par force. jërëjëf. Aïcha Abdoulaye mu mel ni yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji dañu koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëy di ñu jàngatal ñaar ñile moo xam Macky Sall ma ne ca Maroc ak Karim Wade ma ne ca Doha yéen cabinet ñoom ñaar ñile daanaka fas yéene nañoo bokk ci élection tànneefu député waaye nag soro nañu réewum Sénégal ay opposants yoo xamante ne ci clic bi rek la ñuy sukkandikoo ci seen ordinateur ak seen téléphone di jokkoog seen militant waaye ba fii kenn tegu fi tànkam fii ci Sénégal ngir waajal yooyu le wote yéen cabinet lu jëm ci wàccaayu élection yooyu le sax débat la ñu soxla ci jamono ji débat goo xamante ne daanaka war naa mun a dox ci diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko loolee doon càkkuteefu premier ministre Ousmane Sonko gannaaw kaddu yi tukkee ci Amadou Ba démb mi jot a leeral lu bëree bëri ne amul lenn ci luñ ko mun a toppee ci bu mun a gàkkal deram ci alalu réew mi bokk na ci sax ñaawlu na ni Ousmane Sonko waxee ne mun naa gàllankoor réewum Sénégal ca ña koy lebal ak ña koy taxawu ba tax na njiital Pastef bind ci saa si ci page Facebook am ne sàkku na débat public waxtaanee réew mi digganteem ak Amadou Ba mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. yor yéen kaay yor bi mu ñuy dégtal situation économique tolluwaay réew mi loolee nag la war a am waxtaan gu yaatu gi mun a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba bu ñu sukkandikoo ci càkkuteefu premier ministre mi déglu Amadou Ba démb wax ne nag nañ ko waxtaanee ci débat public goo xamante ne ñëpp ci gindeeku ci lu yaatu kenn ku ne nga teg sa xam-xam ci lu soxal tolluwaayu réew mi. ana lan la Le Quotidien fësal ci xëtamu Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal Amadou Ba moom daanaka yëg na ca ring ba mu ngi tàmbalee addu ci tolluwaay réew mi bokk na ci ne kenn mosu koo topp ci luubal alalu réew mi di benn rapport goo xamante ne mos na koo fësal vision 2050 mi mu ne munta suqali Sénégal ndax dafa gis ne vision 2050 bi Bassirou Diomaye ak premier ministre am amee ci jamono ji lu bari dañ ko roote ci PSE lu bari fekkoon na nguurub Macky Sall ga woon jagal ko ba noppi mu ngi ci yéen kaay bi di Le Quotidien. waaw jagal da yàqul dara. mën nañu jagal ñoom it ñu ñëw jagalaat loolu yàqul dara. sotti ceeg def ci la rek lépp réew mi ñoo ci jëriñoo. réew mi quotidien. réew mi quotidien xëy dalal njiital sa jàmm ak njëriñ googule coalition Amadou Ba wax na génn na ci tekkaaral gamu ne woon jàpp ne musta falsifié ay chiffres àdduna ci finance publique yi ni ci Ousmane Sonko waxee mun naa gàllankoor réewum Sénégal ak ay partenaire am jëflante ci wàllu koom Ousmane Sonko so moomee sax lancé na défi Amadou Ba ngir ñu toog waxtaane réewum Sénégal. Les Échos. Amadou Ba dal na ci Macky Sall ni Macky Sall doxale ci élection présidentielle yi ñu jógee doon lu yem lool Amadou Ba rawatina APR ñam ca doxale seetaan ko ci yooyu la woote waaye nag élection yi ñu gagné ko te jàmm sax dàkk ci réew mi loolee doon lu soxal Amadou Ba dal na itamit ci Ousmane Sonko mi mu ne moo ko tàggat ca impôt et domaine yilifoon ko bokk na ci ne xam na lu bëree bëri loo xamante ne jamono du neex mukk ba mu wax ko ci Ousmane Sonko bokk na ci dellu soit na ci li nga xamante ne mooy milliardaire gañ koy tuddal ne loolee liggéeyam moo ko may Ousmane Sonko nag la mu gis mu ne daal na mu waxee ci finance publique yi daanaka rafetul ndax loolee mun naa gàllankoor Sénégal mu ngi ci yéen a bi di Les Échos ci xëtam bu njëkk ñu ngi seen Déthié Fall jot na amal audience ak Ousmane Sonko niki démb yéen cabinet moom Déthié ci lu yàggatul dina janoog taskatu xibaar yi ndax du fi jógee jaar bàyyi coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xamante ne ca la Barthélémy Dias ak ñeneen ba ci Bougane Gueye Dany bokk wutali Ousmane Sonko. Turbine yéen Turbine xëy na wutali kasob Tambacounda jot na fa amal guddeem bu njëkk ca kaso ba moom Bougane Gueye Dany yoon daanaka déglu na ko démb procureur yóbbu ko sous mandat de dépôt fanweeri fan ci octobre gi ñu ne lañ ko fas yéene déglu lañ koy toppee nag ñàkk a sàmmonteeg càkkutef wala boog dogalu takk der yi gannaaw buñ ko gantalee yoonam foofee ca yoonu Bakel Barthélémy Dias jàpp ne ci jamono ji otage lañu te Bougane Gueye Dany ci nguuruk Mimi Touré Thierno Bocoum xamle ne ci jamono ji dara du tax ñu deltu ginnaaw daañu dem ba jeex tàkk ci seen xeex bi nañu bàyyi Bougane Gueye Dany mu ñibbi këram ca na mu gën a gaawee mu ngi ci yéene kaa bi
nga xamante ne mooy turbine ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci las yéene kaay. las mu ngi ñu koy dégtal dañ ko atte dina xam ëllëgam fanweeri fan ci octobre gi ñu jëm flagrant délit lañ koy atte moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yéene cabinet ci jamono ci ma nga ca Tambacounda ba tax na ay ñooñam ci wàllu politique rawatina opposition bi jóg nañoo taxaw ngir taxaw Bougane Gueye Dany mi ñu ne lañ ko tegee loxo jaarul ci yoon wala boog teguwul ci yoon mu ngi ci las le mandat xëy fësal googule coalition bokk na ci sàmm sa kaddu gëm sa bopp bokk ca jot nañoo taxaw nag ngir itamit fexe ba Bougane Gueye Dany am afia delluwaat ci njabootam delluwaat ci géew politique bi la ñu gis moo ne daal ci jamono ji Bougane warta nekk ca kaso Tamba ndax foofee du palaasam nañ ko may afia bu ñu sukkandikoo ci Barthélémy Diaz ak ñam ca feggool mu ngi ci yéene kaa bi di le mandat ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci 24 heures. 24 heures El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal ndortel waxtaan yi mu ñeel état généraux des transports publics El Malick Ndiaye jor gi ñu dénk wàllu googe jàpp na ne faw ñu joyanti transportu Sénégal ngir mu gën a méngoog jamono njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca ndaje ma jàpp ne nañ ko waxtaanee xool lañ ci mun a tënk ngir transport bu Sénégal rawatina transport public mun a jëm ca kanam xool sax nees mun a def ba saafara mun a am ci accident yi faral di am ci réew mi. Le Soleil yéen a kaay. Le Soleil ne état généraux des transports gàngoog bokk na ci secteur la goo xamante ne laaj na enquête laaj na waxtaan ngir tegaat ko ci yoon mu ngi ci yéene kaa bi di Le Soleil njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woo na acteurs yi ci yëngu yëpp ñoom kenn ku ne muy jël ci matuwaay njortu nañ ne nag ay càkkuteef ak dogal yu bëree bëri mun na caa tukkee ba doon lu jëmale transportu Sénégal ca kanam. Sud Quotidien ma nga ca UCAD yëngooti na démb jaamarloo gu métti dox diggante démb ak étudiants ya ne ca UCAD ak takk der ya bokk na ci lu aju ci ndorteel année scolaire gi nag tàmbale naa jax lool bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien docteur Abdourahmane Diouf mi jawriñ gi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe mi dalal na xel waa SAES jàpp ne ci lu yàggatul daañu fësal daañu siiwal décret bi soxal ay à la traité doon jàngalekat ak gëstukat bokk na ci tamit payum bourse yi ci lu yàggatul fileeg ay fan dañ ko tabbil ci poosu étudiants yi ngir jàmm ne ñooy ci université yi Sud Quotidien année scolaire gi nu mu dooree dal daanaka jagagul ci jamono ji mu ngi ci Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kay dañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo El Hadji Mouhamadou bi tey. jërëjëf. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg Serigne bi nag fawul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndomba bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomba gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam WhatsApp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju